bi ñuy jël mu daal di aar ni nga xamante ne moom la ñu nit ñi di gisee tey maanaam ñu bañ a jël décision boo xamante ne buñ ko jëlee nit ñi dinañ ne cam ñii de xaaruñu leen woon fii donc loolu lu am solo la parce que ci politique la ñu nekk te dañuy door xam nga sax koo xamante ne dem nga ba am base am yenn assises yi bu la neexee yenn saa yi nga xaw a faxasalu mais koo xamante ne moom da ngay départ boo faxasaloo da ngay daanu directement nërmeel bu métti moo la ciy xaar donc war nañoo xalaat bu baax a baax li ñuy def xool ñu koy rek xool décision bi ñuy jël ban impact la nar am ci liggéey bi nga xamante ne dañ koy liggéey beneen bi nga xamante ne am na ci solo mooy jiital également analyse maanaam xalaat càmbar programme yeeg li nga xamante ne ñoom ñoo nekk candidat lan la ñu liggéey ne dañ koy def lañ la ñu jiital mais également situation politique réew mi jàmm ci la lépp xaj jàmm ci la lépp xaj bu ñu amee sañ-sañu toog fii di waxtaan dafa fekk jàmm am ci réew bu jàmm amul woon ku nekk yaa ngi faru sa biir kër donc nañ ñaan yàlla jàmm ji nii sax fii te ñu ñaan yàlla ñu tamit lépp lu ñuy jël comme décision ak acte bu ñuy posé politiquement di bokk ci li nga xamante ne dafay dooleel jàmm jooju di dox ci réew loolu bokk na ci également bokk na ci li ñuy wax le bon fonctionnement des institutions boo seetee réew mi dafa am na muy doxee dafa am ay kuréel am ay penc dafa am ay sat loolu yëpp mooy organiser ni mbir yi di doxee parce que xam nga ñu jël lu toll ni réew 16 millions d'habitants ñu ne benn nit yooyu yaa jiite ñëpp loolu ala kulli xaal dafay fekk ñu am déggoo dafay am fekk mu am ay textes yoo xamante ne ñoom ñoo tënk nit ñi ñëpp xam ne lii lay demee loolu mooy sax su ndey réew mi muy constitution bi après nag mu wàcc di wàcc assemblée benn ci penc yi la président penc la am na ku ko jiite mu jiite ñëpp faf mais am na ci biir présidence encore loo xamante ne moom moo ko fa jiite pouvoir législatif penc la fi ñuy àttee pouvoir judiciaire penc la sunu naataango yi toog jàkkaarloog ñun muy presse bi tey daanaka penc la parce que chaque jour yi na ngi dégg gars yi di émission ku fi def loo warul def gars yi dañ koy xool wax ko donc mënatoo rëcc nit ñi ku bëgg a fësal dara da nga leen di woo wax ak ñoom donc d'une certaine manière xarala gi tamit ci penc yi la ko donc tey jii nii ñuy waxtaanee donc ñi nga xamante ne ñoom ñooy nas di not ci lépp lu jëm ci sàrti réew mi mooy loi yeeg yooyu noonu mooy le pouvoir législatif ñun loolu lañ jiital ci suñu analyse. alors y a eu beaucoup de discussions maanaam waxtaan yi bëri na te wax yi tamit bëri na c'est-à-dire boo gisee ñu ressentir ñu am yëg-yëgu ni que dañu war a def réunion bu mel nii c'est parce que wax yi dafa bëri parce que ku nekk yaa ngi wax naan ñoom diw ñëw nañu ci ñoom diw ñun la ñu àndal ñoom diw waaw léegi nag kon ñoom diw nañu ñëw toogal seen bopp wax li nga xamante ne leer na nañ askan bi yëpp déggal ko seen bopp te téye ko loolu xam ne lii mooy seen position officielle keneen nag koo xamante ne def na leneen ñun loolu engagé wuñ mais c'est important que ñu daal di xam ni que ñoom diw li ñuy wax li encore une fois dañ ko wax ci penc bi ñëpp dégg moom mooy sabab ndaw waxtaanu tey te ba ñuy waxtaan ak nit ñi coalition yi boobu ñi nga xamante ne ñoom lañ doon waxtaanal pour ñu jàppale leen tonton Cheikh wax na ko léegi intérêt général bi lañ ci jiital ci yan anam dañu ne dañoo bëgg ñu jàppale ñu ci naka la ñuy dimbalee ndaw ñi ñu am xëy loolu benn ci ponk yi la woon ñu ab lim ñu jël ab lim ne lim bi nangam la parce que bëgguma posture homme d'état mooy ki nga xamante ne da nga am yéene nekk politique dugg ci politique fas yéene bokk ci ñeen nar a jiite am na yenn am na taxawaay yoo xamante ne moom nga war a am nekkul lépp loo xam rek nga génne ko ci mbedd bi donc duñ leen jox détails yëpp mais jàpp leen les grandes lignes maanaam ci lan lañ doon jéem a waxtaanee ak nit ñi benn bi donc mu jëm ci wàllum xëyu ndaw beneen bi mu ngi jëm ci wàllum formation ak financement jigéen ñi am na luñ ci waxtaanee ak ñi ñu doon waxtaanee beneen bi mu ngi jëm ci wàllu ak dimbali ñi nga xamante ne ndox bi daf leen a sonal mooy les personnes impactées par les inondations notamment sur le programme PAP 2 bi naka lañ ciy jàppee pour mu mën a antu ensuite beneen bi mu ngi jëm ci wàllum dimbali étudiants yi maanaam ndongo daara yi nekk ci daara yu kawe yi te nga xamante ne seen xarañte toll na foo xamante ne war nañoo mën a dem jàngi bitim réew parce que loolu tamit ci luy dooleel réew mi la bokk donc suñu amee ay doomi Kër Massar yoo xamante ne seen taxawaay seen xam-xam seen xarañte ci jàng toll na fi nga xamante ne ñii bu ñu leen puusoon tuuti rek ñu dem bitim réew gën a dooleel seen bopp bu ñu ñëwaatee day gën a jëmale réew bi kanam donc loolu tamit bokk na ci yi nga xamante ne dugaloon nañu ci beneen bi man yàlla def na chef d'entreprise la maanaam damay yëngu ci sama wàllu bopp sama wàllu liggéeyu bopp ma bokk ci ñi nga xamante ne dañoo am gëm-gëm ni que koom-koomi réew doomi réew moo koy ngal kaddu boobu dama koy wax tout le temps léegi koom-koomi réew
doomi réew moo koy ŋànk. donc ci kaw loolu député jàpp nañ ni que député li gën a tuuti li ñu mën a xaar ci moom mooy bu demee assemblée war a mën a def proposition de loi maanaam ne charte bi kat man dama bëggoon ñu jéem ko taxawal ci biir réew loolu c'est le minimum qu'on peut demander. donc bokkoon na ci proposition yi tamit yi ñu defoon mooy ni wax ni député yi nga xamante ne liste bi ñuy jàppale bu yàlla defoon seen i député falu bu ñu demee dañuy dugal benn proposition wu benn charte buy wax ni que doomi Sénégal boo xamante ne dafa taxawal entreprise am fii ci réew mi bu ñuy joxe loo xamante ne réew mi moo ko moom maanaam commande publique moom lañ ciy jiital avant ñu ciy jiital keneen c'est-à-dire ce qu'on appelle la préférence nationale. dafa am réew yoo xamante ne boo fa demee soo bëggee am contrat ci commande publique par la force da ngay nekk ak koo xamante ne au minimum am na 51% ci société bi ngeen monté boo ko amulee doo fa am dara mënoo nekk jàmbur jógee fële ñëw ci réew mi téye ko ba pare tam sax di noor askan wi foofu dégg nañ ko fi xaw ma ndax dégg ngeen fii nii ci autoroute bi prolongement bi jëm kaw la parce que di jàmbaaraam duma chinois yi parce que damay liggéey ak ñoom mais li ma bëgg wax entreprise boobu noonu gars yi tudd foofu noonu jàpp naa ni que xëy na bu lëkkaloo woon ak entreprise sénégalaise moo xamante ne moom fii la dëkk mënul def lu ko neex mënul xëy bàyyi réew mi duñu mës a rëcc kooku bu fi nekkoon sart yi tegu ci moom am na loo xamante ne dina ko jommale bokkul ak ki nga xamante ne projet boo ko fi indi bu projet bi jeexee mu dem yoonam kooku lu mu bañ a tegu ci yoon même boo ko yóbbee yoon bon tribunal comme ni ma ko waxee ku am jot moo fay dem ndax yàlla def na am naa ci sama jaar-jaaru adduna léegi astur bu tax ma dem tribunal lu bëri li tax ma dem fa man sama jëmu bopp dem fa mais sama entreprise dem na fa te li ma ci jàng daal mooy ku am jot dëgg mooy dem tribunal ak ku yàqantu waaw ku bëgg a liggéey vraiment di nga jiital waxtaan ak négociation mais loolu yëpp ci jàngati àdduna la bokk donc ñu koy santé su bopp lii moo nekkoon ponk yi nga xamante ne moom la ñu jiitaloon ci sunu lëkkaloo ak coalition yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon yàlla def na nag ba ñu parewee ci waxtaan bi amuñu koo xamante ne déggoo nañu ak moom ci li nga xamante ne moom la ñu bëggoon amul koo xamante ne ci coalition yi fi nekk yépp pour muy leer muy yeewi muy bennoo muy keneen koo xamante ne déggoo nañu ak moom ci li nga xamante ne ñun moom la ñu bëggoon ci ay engagement yu ñu war a jël te pourtant ñun pare woon nañu tamit pour jël ay engagement parce que contrat booy jël ñaari parties lay doon boo waxee nit ki yow da nga war a engagé wu bi yooyu tam war nga ko wax dan nga pare pour defal ko ñun pare woon nañu nit bu soobee yàlla ak yonente bi bu ñu d'accord ak kenn danañu génn comme niñ ko defee nii taxaw fësal ko taxaw ci nag xar ci suñu tànk tubay même bu nekkee ñaari fan a des ñaari fan yi ñun xam nañ ci nii nit fu ñu nekk xam nañu fu ñu teg xam nañu bu ñu waxoon ak ñoom ci fulla ak fayda tegal leen lu leer ne leen lii la ñu xaatim ak ñi nga xamante ne ñoom la ñu fas yéene jàppale xam nañ ne que suñu nit dañuy toog parce que xam nañu njaxitalu Kër Massar mu ngi ci mais loolu premier point ba la woon deuxième point bi mooy pare woon nañu ni que pour que dimanche bu soobee yàlla ñëpp xam nañu élection ni muy demee heure vote dina jot nga am nga tan xam lu wala nga am lu la téye wala et cetera te man li ma gis sax gars yi ne dafa nar a taw samedi beeg dimanche c'est ce que j'ai vu dans la météo prévisionnelle là loolu yooyu parce que ba ñuy waxtaan ak ñoom taas fi maa ngi lay nuyu Diouf ci événement bi ñu war a def suba Médinatoul Mounawwara pour remise machine bi ñu ngi doon xool ban bés moo nar a taw encore ci météo bi donc foofu la ñu gisee ni que ci prévision météorologique yi samedi ak dimanche dañu ne dafa nar a taw moo tax ñu daal di koy def suba ndax xamoon nañu que tey mooy sunu point de presse bi ñuy def nii donc bu tawee xëy na nit dina toog këram ne du ma gën donc ñun pare nañu pour jël suñuy moyen logistique suñuy oto leneen ak leneen suñuy nit fu nit nekk ñu dem jëli ko mu dem voté ji après ñu delloo ko këram loolu tamit jàpp naa ne ci ndimbal la bokk koo xamante ne dafay ut nit ñi voté ko parce que bu nit ñi toogee seen kër moom doo leen gis ensuite pare woon nañu pour doon un conseil technique maanaam jàpp nañ ni que mouvement yeesal loolu dañ koy santee suñu borom ay dox dajee fi nekk dëgg Kër Massar fekk baax Kër Massar xam-xam macha allah nekk fi tonton Cheikh Bakit Mbuub bi nekk sama wet pendant 15 ans jiite na recherche scientifique u Nestlé nekk Abidjan kilifa la c'est un ingénieur agronome am xam-xam fukki at ak juróom mu jiite recherche Nestlé nekk ci Afrique bi nekk Abidjan ba mu jëlee retraite da ñibbi ci fii nii ñëw dëgg ci Kër Massar ñoom tonton Léopold ce sont des professeurs émérites ñoom tonton Imam Papa Sall ce sont des professeurs alors là à la fois en français et en arabe maanaam xam-xam bi ci ñaari anam yëpp la nekk te réew mi tey du ñu jàng nasaraan rek ñoo ko moom réew mi dafa dañ ko bokk ndongo daara yi dañ leen war a bàyyi xel di leen xalaat ci suñuy politique de développement
su fekkente ni taalibe yeeg yenn yi daf ñuy gêner ci biir mbedd mi dafa war a fekk d'abord ñu xalaat ay politique yoo xamante ne dafay tax ñu mën a génnee nit ñi ci conditions yooyu ñu nekk. ñeneen ak ñeneen façon ingénieur bu nekk béréb ngi nii ma jàkkaaroon moom ingénieur télécommunication la ñeneen ak ñeneen Amadou Dieng docteur bu gën a la maa koy nuyu il fait partie de nos vaillants médecins day dem liggéey guddi gi ñëw gis ngeen lu mu fanaan de matin day ñëw lii moo leen di woon pas-pas bi nit ñi àndal ci liggéey bi médecin am na yeneen médecins yu fi nekk. donc tous ces gens là ay financiers ñoom Moustapha ñëpp a ngi fi xam-xam a ngi fi c'est pour dire que xam-xam boobu yëpp ñun pare woon nañu pour suñuy député doon ay député yu am solo pas ay député dem taxaw ci nekk député porte-manteau rek bu ñu waxee nga tàccu bu ñu kiiwee non nga doon député boo xamante ne boo demee da ngay def ay proposition de loi nit ñi xam ne kat waa Kër Massar kat ñi leen représenté seen ndaw yi nii ay ndaw ñu am solo lañu waxuñu ñu jàng wañu ñu bañ a jàng loolu intéressé wul dañu ne intelligence collective bi fi nekk ñun pare nañu pour sottil ko suñuy député loolu bokk na ci engagement yu jëloon te jàpp naa ni que du lu ndaw. ensuite beneen point bi ñu jëloon mooy dañu ne woon d'office maanaam bis ni ki tey bu ñu signé woon xaatimoon dara ak jooñu dañoo pare woon pour que bépp élection buy amaat fii ak juróom at yi di ñëw muy mandat wu député yi bépp élection bu ñëw te mouvement Yeesal bokk ci moom seul wala en coalition maanaam demul moom kese wala mu ànd ak ñeneen dem systématiquement ñooñu la ñuy jàppale maanaam ki nga xamante ne xaatim nañu ak moom li ñuy wax noonu moom la ñu nar a jàppale loolu tamit defe naa c'est un acquis majeur. enfin dañu pare woon pour bépp coalition boo fi gis am na leader boo gis am na lu muy wax boo xam dafa laaj ñi koy jaatal donc dañu pare woon pour ñun tamit ci suñuy waxtaan fépp fu ñu nekk dinañu fexe di vulgariser maanaam di yaatal waxu kilifa gi nga xamante ne moom moo jiite coalition bi ñu naroon àndal. donc lii moo nekkoon suñuy engagement defe naa ni engagement yi équilibré na donc ci kaw loolu comme ni ma ko waxee encore une fois yàlla def na accord amul waaw bu accord amulee nag ñun dañoo jàpp ni que beneen critère bi day ñëw bu ñu jiitalee intérêt général ba pare comme ni ma ko waxee woon après dañuy xool image bi nga xamante ne moom la mouvement Yeesal am ne ñun bu ñu jëlee décision bi naka la nar a impacté wee maanaam naka la nar a amee njeexital ci bu baax wala bu bon ci gis-gis bi nit ñi am ci Yeesal Kër Massar. ñoo ne da ngeen ñuy déglu audio yaa ngi fii nii tout le temps président yow la ñuy déglu foo ñu joxoon foofu la loolu yëg-yëg kese la ak cofeel bu ngeen am ak gëm-gëm bu ngeen am ci li ñuy woote donc waruñu leen décevoir tamit ci suñu doxalin mais bu ñu demee ba xam ne li ñu bëggoon ci tur mouvement bi amuñu ko war nañoo am responsabilité wu delloo leen seen responsabilité yéen xam nga nag yéen a ngi may dégg bu baax a baax. taa su jara wax na benn affaire démb defe naa ci groupe bi nee na wax amul solo dégg-dégg ko xam nga tout le temps man dama ko doon wax na mais am na nu mu ko waxee nu gën a rafet encore quoi dañu wax ji ci dégg-dégg la surtout ñu ngi koy masawu au passage également parce que yàlla def na moom tamit xaw na jege di ko ñaanal. donc encore une fois déglu leen bu baax li ma leen di wax pour que ngeen xam ban processus lañu jaar dañoo jël baatu mouvement Yeesal bëgg ko féetale fenn parce que loolu mooy responsabilité ndax njaboot lañu dañu ne Kër Massar moo ñu ñor ñu waxtaan ak nit ñi ci ponk yi ma wax ak yéen déggoowuñu ci kàddu yi ñu ne ok lan mooy sunu responsabilité ñun dañu jàpp ne que responsabilité mooy nga bañ a ñu jox la lépp nga jël lépp puisque joxoon nañ la loolu li nga bëggoon ci tuuru ñëpp mënoo ko am fexeel ba li ngay décider bu mu doon loo xamante ne dafay féewale mouvement bi ñun loolu la ñu jiital ba tax na ba ñu xalaatee évaluer lépp position officielle bi nga xamante ne mouvement Yeesal Kër Massar décidé na ko jël ci élection yi ñu jëm mooy ni que on fait ce que j'appelle le choix du libre arbitre maanaam ku nekk ne seetal boppam ci aqulaay taalaam li ko doy mu defal ko boppam tënkuñu kenn forcé wuñu kenn ndax li mënoon tax ñuy jàkkaarloog askan bi pour ñaan leen kaay leen ñu ànd dooleel kenn dafa doon fekk ñu tamit en contrepartie yu mën leen wax dooleel bi ñuy def dafa am njeexital bu ñuy amal mu ngi nii téye nañu këyit téye nañu loo xamante ne daf leen di firndeel ni ko am na fu ñu leen jëmee parce que bu ñu defee leneen rek dafa am leneen lu muy loolu intérêt personnel mu ngi fi man mii sama jëmu bopp am na yu bëri yoo xamante ne mu ngi fi war a dox ma war ko lijjanti mais bu ma doon jiital loolu kese du dem yàlla xam na ni bu ma doon jiital loolu kese du dem ndax xëy na dinaa ci gis sama bopp mais bu fekkente ne dama ciy gis sama bopp te projet bi man yàlla bi ma tim xam na loolu politique bi ma dugg nii caaxaan tax ma cee dugg de ay duggantu nii man je ne suis pas dans ça xaw ma loolu léegi-léegi tonton Cheikh wax na ko te daan naa ko wax ci meeting nit dayoo boo am yaa ko may sa bopp
du question sa alal mooy wax li nga doon de nit laa wax de même booy xëy 1 franc CFA amuloo ko dayo bi ngay am boo génnee ci mbedd bi ak boo nekkee ci jataay yaa ko may sa bopp boo warmalee sa bopp ñu warmal boo mayee sa bopp cër ñu may la cër boo respecté sa bopp ñu respecté la boo tuutalee sa bopp ñu tuutal la dëggate la dem seen yoon. Hey Amadou. donc loolu ñun mënuñu koo nangu wax naa ko awma dara lu ma ciy nëbb wax naa ko waxati ko nee leen ni que man ba may am fukk at ak benn laa nekk ci mbedd bi di jaayal sama yaay tombeek may neex du ma ko rëccu du ma ko nëbb amul dara lu ma ciy def tey laa ci gën a fier ba yàlla yóbbu ñun ñu toll fi ñu toll fii nii ñu koy sante suñu borom te gëm naa ni tollooguñu fenn de ndax ci yoon lañ nekk am na feneen fu ñu teg suñu gën ci kaw loolu encore une fois ci kaw loolu dañuy jël respecté doomu aadama yi nga xamante ne dañoo ànd ak ñoom kenn yorul suñu wërsëg tonton Cheikh dafa wax lu am solo dafa jiital valeurs yi valeur mouvement bi li ko njëkk sàmm mooy diine personne n'est parfait kuñ fi càmbaroon say mbir dinañ gis ci yow loo xamante ne juba dina suutura yàlla nag moo tax ku nekk yaa xamal sa bopp yàlla nee na suutural naa leen suutural leen seen bopp donc ku nekk ci ñun xam nga ni que yow am na looy jëfee loo xamante ne wàcc nga yoon mais yaa ngi ñaan yaa ngi boo dee jullit dëgg-dëgg wala chrétien dëgg-dëgg yaa xam diine bi nga dox normalement en toute logique xam nga ni li ngay def nii baaxul mais yaa ngi jéem a dox en principe ci jéem ko defaraat lu mu dëng-dëng te en même temps di ñaan yàlla sutural la ba mu feeñ donc nekk ma fi di jaay ay affaire de xam-xam ak man maay mu sell meeg sellu ma def ma dara nit daal di yéen mais li ma bëgg a wax mooy ni que diine bi laa jiital ci lépp lu ñuy def diine bi moom la ñu jiital ci lépp lu ñuy def ba tax na du ñu mës a toog bay xalaat di jiital suñu intérêt personnel wala di xalaat ni que bu ñu defee lii ñu daanu dal suñu kaw ak fii ku fi dal suñu kaw ñu xam ne yàlla moo tuddoon ni que dañu war a dal suñu kaw lu ñu amul ñu xam ne yàlla moo tuddoon ne lii duñ ko am lu ñu am ñu xam ne yàlla moo tuddoon ne lii ñu ñoo ko moom loolu dañ ko war a dëggal ñu gëm ko dundee donc fi ma leen di woo nag mooy encore une fois d'accord nee naa leen ku nekk na xool li nga xamante ne moo ko doy le choix du libre arbitre ku nekk na tànnal boppam ci axulaay taala très bien mais nag am nañu sañ-sañu wax leen lii suñu xalaat sans juju leen fenn mooy bu ngeen di tànn fexe leen encore une fois ngeen ñëwaat ci critère bi ma leen waxoon lan mooy li nga xamante ne dafay jëmale réew mi kanam dafay jëmale Kër Massar kanam dafay fexe jàmm am ci réew mi man ci et puis réew mi dafay dox parce que bu fekkente ne da ngay def choix boo xamante ne bu ñu ko defee réew mi dootul dox amul njëriñ bu fekkente ne da ngay def choix boo xamante ne boo ko defee Kër Massar fii ak at yi ñu jëm dara du fi am amul njëriñ bu fekkente ne da ngay def choix boo xamante ne boo ko defee jàmm dootul am ci réew mi amul njëriñ donc ku nekk yaay tànnal sa bopp xam li nga jàpp ne que lii boo ko defee foofu la jàmm ji nekk foofu la njeexital gi nekk foofu ku nekk na ko tànnal boppam bu loolu weesoo nag foofu laay tëjee samay kàddu balaa ñuy jox delloo parole bi journaliste yi bu loolu weesoo il faut retenir une chose mooy ne que suñu dugg ci politique tey la gën a taxaw tey leen ko bu baax a baax suñu dugg ci politique tey la gën a taxaw bu soobee yàlla 2024 dès maintenant la nii bu ñu génnee fii nii ñun ñu ngi commencé liggéey ci 2024 bu soobee yàlla loolu bu yeboo ngeen jàpp mouvement Yeesal ci nii xam nga bi yoon bokkuñu xam nga législative bi bokkuñu ci nii wala ci nee bokkuñu local bokk nañu ci nii ndax ñun ñoo nekkoon au premier plan législative bokkuñu ci nii wala ci nee téye leen lii ma wax leen ko ngeen téye ko léegi muy téere bu soobee yàlla ak yonent bi 2024 élection présidentielle bu ñu yàlla may ñu fekkee ko mouvement Yeesal dafay bokk ci nii wala ci nee waaw dafay bokk ci nii wala ci nee donc dès maintenant bu ñu génnee ci lii yàlla may ñu génn ci jàmm ak salaam on va aller vers la structuration déployé wu di liggéey pour incha allahu taala 2024 lépp lu fi nar am Yeesal dafay bokk ñi koy fii def bu soobee.